tey jilee ku moytuwul mbedd ndakaaru yi dina tàng laas di ñu xamal ni ak manifestation bi nga xamante ni coalition bii di yeewi askan wi naa naka amal mu mel ni situation bi commencé na metti Ousmane Sonko moom ci juróom-ñaari juge yu conseil constitutionnel la daal di dal nee na leen nag yéen xam leen ni ëllëg nag dinañ leen daal di àtte ci jëf ji ngeen daal di def L'Obs ci ñoom waa yeewi sax la daal di addu di xam leen ni nag tey jile lay jàll wala mu bañ a jàll ñii di nguur gi ñoom taxaw nañu temm ngir jàmmaarloog Sonko ak ay ñoñam lu jëm ci fukk ak benn liir yi nga xamante ni ñoo ñàkkoon seen bakkan ci l'hôpital Abdou Aziz Sy Dabakh ba ci Tivaouane kii di doyen des juges nag mu ngi wër électricien bi nga xamante ni moo doon def installation yi ci bërëb ba ak ki nga xamante ni tamit moo ko jëloon place de l'Obélisque tey jile nag ku moytul dina tàng le quotidien di ñu xamal ni Khalifa Sall nee na manifestation bi dina am luñ si góobee gar ko Ousmane Sonko di xamal le ni manifestation bi nag ab tàmbali la boo xamante ni kii di Macky Sall bañ a amal ñetteelu mandat waa Benno di leen xamal ni duñ leen nag bàyyi ngeen jéem a salfaañe lii di réew mi le témoin ci loolu la àddu di xam le ni askanu Ndakaaru jamono jile nag ñoom ñëpp ñu ngi toog di déglu rawatina doxu ñaxtu bi nga xamante ni kujje gi war naka amal police ak gendarmerie nag ñu ngi taxaw temm di xaar way manifestant yile Khalifa Sall di wax ni sunu ay doom sunu ay waajur wala sax sunu ay xarit dinañ nag ñëw ci doxu ñaxtu bilee lu jëm ci doxu ñaxtu boobu bés bi nag ci la àddu di wax ni ku moytuwul nag lii di violence dina am moom journal bi yokk ci ni kii di Moustapha Idrissa Seck ak Aminata Mbengue Ndiaye ñu ngi woo Sonko ak ay naataangoom ñu delloo si seen xel Alioune Tine moom dafa yëkkati téléphone am woo waa Benno ak waa Yewwi ñu daal di dalal seen xel lu jëm ci loolu sax le mandat di ñu xamal ni nag ak ndogal bi nga xamante ni conseil constitutionnel jël na ko jamono jile nag langue politique gi am ay jafe-jafe ba tax na ñii di Yewwi nag ñu ngi attaqué Benno nag di fay taal bi Cheikh Oumar Anne yëkkati ay kàddu ci Vox Populi di leen xamal ni nag duñu leen bàyyi ngeen taal réew mi dinañ taxaw jàmmaarloog yéen ndax da ngeen war a nekk ay républicain sinon àggale gi mu ngi ci biir journal bii di Vox Populi Les Échos gis ni àllarba gu tey gi nag ku moytuwul ndakaaru dina nekk ci ab njàkkare ndax ñoom ku jégi nag dañoo wax ni dañuy amal seen ab doxu ñaxtu ñu am autorisation wala ñu ñàkk kaa am ñii di nguur gi nag daal di woo seen ay ndaw fële ci siège APR bu ñetti waxtu ci bëccëg jotee ba démb ci guddi gi sax kii di préfet bi ñëpp doon xaar mu àdd ci doxu ñaxtu bilee waaye moom Mor Talla Tine nag àddoo gu ci woon ñaari xeex yu metti ñoo amoon fële ca Médina ak Plateau ba ay bakkan mujj see rot Libération nag moo bind lu ni mel moom journal bi di ñu wax ni ku ñu woowee Mouhamed Touré toll ci ñaar fukki at ak ñeent moo bàyyi ba kii di Zakaria Camara toll ci ñaar fukki at ak benn di nelaw mu dóor ko ay mbolde ci bopp daal di faatu beneen xeex bi nga xamante ni nag mu ngi amoon ci kanamu clinique bii di Kazahous loolu nag mu ngi nekkoon ci ñaar fukki waxtu ci guddi gi benn taximan nag moo duma benn soxna boo xamante ni mu ngi tolloon ci juróom fukki at ci noonu nag la daal di faatoo ci kanamu doomam kër docteur di wéy di am ay jafe-jafe enquête nag dafa leen si ab gëstu bu yaa rawatina ñii di sage-femme yi nga xamante ni depuis faatu soxna sii di astu soxna ñoom sage-femme yi lee jamono ji la ñëpp leen di joxoñ baaraam lu jëm ci seen liggéey bu metti wala sax jumtukaay yi nga xamante ni dañ koy liggéeyee te baaxul ay sëy yuy tas wala sax lii di ay fausse couche ñoom sage-femme yi lee jamono ji le nag dañoo nekk ci ab njàkkare benn sage-femme di wuyoo ci turu Adama yëkkati ay kàddu ci xët mu njëkk journal bi di wax ni tey jilee man nag xamatuma nan laay liggéeyee rawatina su ma amee jafe-jafe nag ci sama liggéey ak directeur des domaines di Mame Boye Diao ñoom nag jamono jile dañ leen yóbbu ca tribunal ba direct news di ñu xamal ni nag mbirum suuf bu am fële ca Almadi moo waral lu ni mel démb nag njiitu réew mi doon amal xeer bu njëkk lu ñuy woowee tour RTS le soleil di ñu xamal ni ñoom RTS nag dinañ am ay jumtukaay yu mucc ayib gannaaw nag ba ñu amee diffusion bii di TDS SA gaynde yu Sénégal yi ñoom ñi nga xamante ni jamono jile nag ñoom ñi nga xamante ni jamono jile ñoo yor raaya bu Coupe d'Afrique ñoom démb daanaka ab chance lañu daal di am stade di ñu wax ni ba 96e minute jotee la kii di Sadio Mané nag dugal penalty bi record di ñu wax ni ñoom gaynde yi daanaka nag ab chance dëgg lañ daal di am ci kanamu ñii di waa Rwanda